wa rahmatullah gannaaw ba ma nuyoo waa Dak bi ñëw fii seet si ma ci Laydal Kabir muy mag bu bés bu mag ci l'islam parce que bés boo xam ne yonent yàlla Ibrahima moom na ko yàlla weccoo ak doomam bi ñuy wax Ismaïla muy lu fort ci li nga xam ne mooy jullit yi ma ci profito di baalu ak waa Ndakaaru di baalu ak waa Médina di baalu ak kuréel bi nga bokk sama pour kuréel politique bi muy Benno Bokk Yaakaar di baalu ak waa CATB bi nga xam ne ci turu Cheikh Ahmed Tidiane Ba baalu naa ak ñëpp di nuyu ñëpp aussi di wax kay ne ñun ay porteurs de voix lañu nous sommes des responsables te ñëpp ñi ñuy déglu parfois ñu juum ñu baal ñu waaye lépp lu ñuy wax tamit dañuy wax pour defar parce que kuy defar nag parfois di nga am njuumte parce que nit ku dul juum amul ñu delluwaat di nuyuwaale suñu responsable yi nekk Médina yëpp benn bopp la ñoo bokk ndey ak ñoo bokk bàyyi képp ki nga xam ne yaa ngi yeewul Médina bëgg Médina sa xol di ci rey sa bopp di ci def sa am-am di ci def say xalaat di ci dégg lu nekk yàlla na la yàlla taxaw te yàlla ñu yàlla jàppale yàlla boole ñun ñëpp suñu xol yi rafet li ñuy yéene ci Médina ñu am ko mooy Médina bu prospère am ay canalisation yu baax am verdure ak assainissement bu baax a baax xale yi am liggéey naataange am fi yàlla ñu ko yàlla may ñun ñëpp ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc sama mbokk yi loolu moo taxoon ma ne xaaral ma nuyu leen di delluwaat di gërëm waa Dak Médina yi nga xam ne ñoom c'est des partenaires naturels de la Médina di ñu jox micro yi ñi nga xam ne war nañu mën a wax ci turu Médina donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm di gërëmaat ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi liggéey di œuvrer pour le bien-être des Médinois ak li nga xam ne moo jëmee sunu commune bi kanam wasalaam.